الحديث الخامس والثلاثون عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا تحاسدوا بلين أنيا ننته ولا تناجشوا تبلين يقنتي جك تنر لين جند أي لا يشد بعضكم في الشلحة ليغر غيره ويثير رغبته لمشتراها ولا تباغضوا تبلين بنانته ولا تدابروا تبلين وننتي غناو ولا يبيع تبجاي بعضكم لن تين على بيه بعض تجايب لن وكونوا نكلين عباد الله ين جامي يالله إخوانا دي أي mbokk المسلم جلت أخو المسلم موي mbokkum julit لا يظلمه دوكو توñ wala yaxduluhu te du ko wacc manam bañ ko dimbale bañ ko labiré moy wacc gogu wala yakzibuhu te du ko fen moy du ko wax lu amut ndax ku gëm yalla di sa mbokk la am deug deug nga ko wara wax waye do ko wax mukk lu amut donc waru ko wax lu bokku tak la am ndax kon sore nga labiré ko lol ay la yukhbiruhu بأمر على خلاف الواقع لأنه غش وخيانة التقوى رجل يالا ها هنا نكن فيه ويشير دنا جنج صلى الله عليه وآله وسلم إلى صدره جمج أبدنم 3 مرات يتيون بحسب امرئ nek na doy ascam min ash-sharr ci ay yahqira muy xeb axaahu mbokam al muslima kadi ab julit kullul muslimi lepp julit haramun aji aram la alal muslimi ci mbokkum julit ma damu ho deratam wa ma luhu ak alalam wa irduhu akub deram rawahu muslim li moy hadisu fanwer ak juromel be nga wesson mo don fanwer ak ñentel Abu Hurayra moko net li ne yonent bi dane won bu len añanante moy bu kenn añané moromam la ko yalla defal kenn ku ne ne yene moromam la ko yalla defal bu yene ko lu ko upp bu len naxante ci yok njëg go xamne yow da nga yok way neuru la jënd melni ke di waxale bëgg jënd nga ñew fay njëg ko upp te jublu ci lu may koku jënde ko njëggu ëpp dañ koy jaayé mu ne itam lepp li indi ak bañante di leen ko moytu ndax deug deug ciofel ak bañal mom li yalla def la ci xol waye nak li sabab ak bañante la ne di leen ko moytu bu leen wanante gannaaw mukk manam li ñu wax tongonté tongo muy jamb won ko gannaaw dañ ñewon bu fekkee ne sa digënté koka dala ca naqari ci sa bopp rek la aju dara yalla aju ja dañu la may nga jamb ko tongo ko ñetti fan waye bu ko ëppalé ñetti fan sañu ko ëppalé aram na ñetti fan ñi maté rek dal di gaaw nuyu ko jéxal jambonté ga bu dé nak jamb go xamni yalla ko waral nak mo mën na yagg ndax yalla ko waral mu del tek ca bu kenn ci yeen jaay ci kaw jaayu moromam moy rek bo fekke ñi waxale ci walu jaay ak jënd te sori ci waxale wa bul ca duggu niki nga na koy jënd kay may jaay la na la jaay lu gëna yomb
wala kaay ma jaay la li ma yor moo gën marchandise mi moo gën a baax nde bu dee ci njëlbeenu waxaale wa sax nga xam ne soreegum kee day xool aka laaj prix rek yooyu itam mën nga caa dugg waaye nag bu nga sori ca waxaale wa daal moom dana araam nga dugg ca mu teg ca ne yéen ñëpp da ngeen di ay jaami yàlla yu ne gëm ngeen ko kon nag da ngeen di mbokkonte ngir yàlla kenn ku ne yéene mbokkum julitam la mu yéene boppam ba du ko xalaata def kenn ci yi mu aaye mu gën koo leeral ne julit julitay mbokkam ab julit waruta tooñ mbokkum julitam waru ko wacc seetaan ko bañ koo dimbale waru koo wax itam lu amut ndax wax ko lu bokkut ak la am ak war la ak ñàkk laabiire la mu ne julit jaaduwut muy xeeb mbokkum julitam ba waxee lii nag mu ne ragal yàlla fii lay nekk junj jëme ci dënnam ne ragal yàlla fii lay nekk maanaam fii ci dënn bi fi xol bi ragal yàlla foofu lay nekk mu wax ko ñetti yoon wane ne xol mooy barabu ragal yàlla mu fedd li ne ab julit daal jekki di xeeb mbokkum julitam doy na ko sëkk-sëkk ak mbon doy na ko sëkk-sëkk ak ñàkk solo daldi ne ab julit na moytu dereti mbokkum julitam moytu alali mbokkum julitam moytu derub mbokkum julitam na ko wóor ne dereti mbokkum julitam araam na ci moom lool alalam noonu yàq ab deram noonu al hadisu as-sadis